yi soxna kala mbay nu koy nuyu nu koy ndokel mu soxna mul khairik mu soxna mu khairik mu serigne baba kersi soxna mu khair da bax soxna ya safi si mu serigne maudo soxna minta ñang soxna idi si da bax ñu ni alhadj pap oustaz yakarna ahmed dal temps bi dab nañu waye serigne baba ker mom fi bu fukki wer kenn du doyal ci mom alhadj pap sey dafa am lo ñu tamulon yak sambu ca bañuy seydal kawney ni ci télévision futur média ba tay di pello gi ngeen daan pello lolou itam bëgg nañu nga mossal ñu ci touti sam way jox la nga wax dello mais alhadj pap lolou mënul ñak yow waay seydj ahmed xam nga waxtaan na ma nopi waaw waaw lolou mënul ñak ci dig ci sa digënté ak sam ya lan ya seydal kawney ni seydal kawney ni amna ndigal bismillah bismillah 5 minutes bismillah ana wa ker sou ya سيد الكونين يا يا سيد الكونين نيل سيدنا محمد يو ميغا خامني ياي سانغ نياري اونيفيري تامي ادنا ك الاخره يا عالم الهدى سيدي احمد ستوروندو ني موم سيدنا محمد موي درابو نجوب يا بدر تيمي نينا سواجي موي ويرو ماتي موم رسول الله كي في الوجود على المدى في الوجود تي ميندي في على المدى تيك لف يا خير خلق الله نينا كو يو مي گن تي ميندي في يالا يو رسول الله يا من فيضه وانا كاغا خامني اكو بب موم رسول الله اما البرايا نينا گنيل ياك تيرانغا ياك سوتي كو ناماتلي ميندي في كنت تيك دوي تولو والمبتدا اكو تامبالي nenako yow geju xam yalla yow sayyidina muhammad ya kanzal ata nen sayyidina muhammad moy magasin joxe ya durratal akwan yow mi nga xam ni yay wurusu aduna bi yow rasulillah ya qatran nada yow mi nga xam ni yay tokku guami ya kawkaban yay bijiw bi faqal buduri ya kaweweri bi husnihi ci satar yow rasulillah ya mursala yow mi yalla yoni bil haqqi yalla la yoni ci deug daw daw man faaw sarmada akum dapetu ya nasiruddinil qawim wa ali yawmi dimbali dine ak ñuñu dine ba dine deugar ya saqiyal kufali munisibina muhammad ya nandal yeferi ya satirada ya len nandal kasu alkanda yusibina muhammad ikanalatil afa neena ko ci yawal gox yep ami kullu fadilatin rew mu nek am na bepp ngeneel wa tasharrafat la tedde e lama janabuka qad bada kero ba nga feñe ci wal wa tabasharat dal di bikna bil hamli bañu lo umbe membur la aminat ridha sa yayi munu gërem ma wa alat maqaman neena yayi sayyidina muhammad kamena daraja fakhiran neena yayi sayyidina muhammad te gëna pouk rew ñepp wa majada yayi sayyidina muhammad te gëna tedd ñepp wa tayru sabaha aminan neena ñanaaw yi mbolem luy naaw ñay sabbal yayi rasulullah mustabshiran ñung koy bigal li khudumi dhatika ci sa dikku jimu ji yow rasulullah ya habibu wa gharada yow soppe bi ci lepp lere wa kawa kibul israq nenako bidiwuk israq fi ufuqilana ma nga joggu mbikiya waraat kankal bandiril mukammali haya uda neno kero ba alimatu saadi dikke daf la xol nga melni weru mut seuk yow aju jubli yow rasulullah wa halimatul barakat neno halimatu saadi munu barkel ma lama aqbalat kero bam la jubsi talaat dal di fenk nak nena weru sayyiduna muhammad nena weru mat seuk lerna bani nañ yow rasulullah waru ñu bëgg rasulullah kayfa tarxaruki ya kal anbiya balama ko firi da nga di fitasu ba lampuy fay ana ñu bëgg sayyiduna muhammad kayfa tarxaruki ya kal anbiya kayfa tarxa kayfa tarxa serigne ahmed fall daf ñu nandal bañu mandi bab cheikh diallo kayfa tarxa ma way wax nañu yalla wax nañu rasulullah wax ñu cheikh tijani wax ñu sayyid alhaji malik daanele ci borom guddigi moy serigne babakar kayfa tarxa ya rasulullah way serigne ahmed fi mu doore neena ki tax yalla bind lepp moy sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah alaj pap cheikh diallo muhammadul busairi day way rasulullah ala jassal kayfa tarxa ma way dafa teub rek ne kayfa tarxa naka la yegge ruqiyaka lbiya borom xam xami ne kilifa bokoy way war nga def ghasal kayfa tarxa war teub rek dal ci kilifa gi teub rek ne kayfa tarxa kayfa tarxa ruqiyaka lbiya ya sama'an aha aha aha
micro bi micro billah kayfa tarqaru qiyakal anbiya billah cheikh ahmed tijani serigne ma ta wala ra sama o nena bu seyri dafa yimu ci waji bu seyri dafa bëgg nit ñi xam daraje waji istiftah bi kayfa imma ta'jibiyya wa imma istifhamiyya wa imma ta'jibul inkar wa imma istifhamul inkar muni kayfa tarxa naka la yegge raqiyak al anbiya ruqiyak sak yeg yow sigina muhammad al anbiya o yorontu yi ya sama'an ma tawala ya sama'o muni sigina muhammad ya ya sama'o yow asaman si sallallahu alaihi wasallam asaman motim lepp neena waje ma tawalat ha gëttanti wul ak yow asama'u ben asaman mu nam ci yeen yoonentu yi ay kilifa lu way waji lu seen morom lam yusa'uka fi ulaka wa qada muni sigina muhammad lam yusa'u ko duñu tollok yow fi ulaka ci sa kawe yow rasulullahi waqad halanta mbir mum diggal na ma nga ñaan ni ñepp wax li may wax lasanan min kaduno wasana yantalla muhammad sanan leer sallallahu alaihi wasallam min ka tukke ci yaw wasana'u ak yekati ku dunuhum walis len do sen morom anta laana ñi bëgg rasulullah aha aha misba'u kullu fadlin fama tas muni sigina muhammad anta yaw rasulullah sallallahu misba'u kullu fadlin yaay lamp bepp nga neel fama tasduru du gongi ko moy du donoy wu illa an dawikal dawikal adwa al adwa uleri ila an dawika ndere sa leer yow rasulullah nek yow alhadji pap lu leer lu mu don mi ngi leré ci leer muhammadur rasulullah ñel na ben par ben aha min alamil ghaibi billahi min alamil ghaibi min alamil ghaibi lakazatil ulumi lakazatil ulumi zatil ulum lak ñel na la yow sigina muhammad zatil ulumi jëmmi xam xam min alamil ghaibi kero bañ nekk ci alamul ghaibi nan waxano wa minha li adamil muni sigina muhammad wa minha cha fofa ay li adamin ñel sun mom adam al asma'u turya yalla laaj malaika yi xamulu mu laaj adam mu tontu ndike yo adam ang tu xame ci leeru sigina muhammad serigne baba ker sin ko yo mushiri wax na deggi billahi billahi babakar borom guddi gi borom quartier general ma nga nan ignaa kullil wara min talidimati billahi fadimatu walil bariyat la lam tazal musulday fi tamayil kawni tukhtaru tukhtaru la defi la tanel ci neub kawnu bi yow sigina muhammad yalla lay tanal lum ko tanal lakal ummatu wal Allah ibam se jallo neena yalla tanal rasulullah laka ñeel la yow rasulullah umma hetu ay nday yu bax xolal leer ga musul jaar ci ndiglu musuma yalla mam yu jigen yaangi ni fofu na fatimatu salma wa atika hubbe hindal lahu nasimi wax setu bidu shaybani wa mawiyatun bil wawi salma wa layla udlam tulami minhunna jandalatun la tan saatikatun wa baratun suma bintu sa'di dir karami salma wa layla rababun sawdatun wa muanatun wa ma'dru al abyat tahtanimi mawlaji malik linu beug xam moy amini miko jur ñuko jur muni amina ko jur wax bu jur ko abdou manaf jur ko zuhrata jur ko kilab jur ko amina mom bartu bin usman boko jur abdou dar jur ko kusay jur ko amina mom bartu bin umu habib mom bartu bin afu moko jur abid jur ko awis jur ko abiyun jur ko kaab jur ko yalla la tanal umu hetu ay nday yu bax way wal abaa ak bay yu bax ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam jeer jef sam lan sam علامة الحرف ما ليست له علامة علامة فقس على الحرف تكون علامة نرم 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 مثاله مثاله حتى والله وثم وثم وثم
waxal wapal walaw walaw jerejeuf Alhaj Sam Alhaj Pap Alhaj Pap xam nga duggal ngeuma Alhaj Pap xam nga indi na problème ndax li Serigne Ahmed wax Alhaj Pap Sam, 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 mom ngeen tejje te ko son la ci bis bi wa di mom ngeen tejje wa inshallah am nañu bekté mais pap mais oustaz lolu man tamit fofu aziz commander na commande xana limu woyon alamin ci tiwawon wa mom xana dina ma ci may 2 secondes sama commande la tu keri dina ji ñom ñep ma téral sama bop rek am ku melni yow ba ah simba bakkar se la tan ngay ami ci tiwaw tiraw du bitwa barakallah tiwa wan joy nañu joy xontay ma xat wax ko taka ya ngay noppalo tiwa aja jetu saji ci somon momitam mu serigne babakar si soxna nafi ngom mu serigne babakar soxna mintou fall mu serigne babakar mom dal sopay serigne babakar si Alhaj Pap ñepp ngay yëngu ñepp ngay joy neena ñepp daanu nañu ci fi serigne ahmed fall jaaral ak nun ndax kilifa boy waxtan ci mom wolo tebbal ci kawam dedet day tax ñu dese xam kilifa gi way bo xolé serigne ahmed fi mu jaar ak nun Alhaj Pap ci yalla ci rasulullah ci cheikh tidiane ci seyd alhaji malik mu dal ci serigne babakar nu gëna xam ñun ki nu am alay professeur diallo ma sha Allah soxna yu maye ce philadelphie neena mayna $500 serigne sam babakar mi mi pelol sank ba tay mi ñi waxtane turundo mom dafa tela daanu te sam yëngal na dëkk bi muy